asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént joxoñ wala boog gént geste wala ay màndarga yi nga xam ne nit da koy def ci jëmmam wala bokk ay màndarga yoo xam ne dañ la koy waxe ci ay junju xam nga ne li ñuy tuddee mel ni joxoñ wala junju bokk na ci xeeti waxin yu yàgg nga xam ne ci xelum doomu aadama ak ci xariñam la koy defee te loolu ñaar lu muy dund la bët bu set nga xam ne da koy jokkalanteeg moroomam ci ay taxawaay yu wuute nga xam ne day feeñal lu ñuy nëbbu ci biiram jaare la ko ci junju wala jaare la ko ci geste boo xam ne ki jàkkaarloo moom da koy xam ci lu dul muy wax yooyu nag ay geste la wala ay joxoñ la yu bari yoo xam ne yii mën na koy defe ci lenn ci ay cëram lu mel ni ay bëtam li wolof tudd regaju loolu geste la boo xam ne nit ki mën na koy wane ci ay bëtam ci ñaawal nit wala ci ñàkk d'accord ci lu dul mu wax wala mu jaare ko ci xar kanam gu belli wala kanam gu am naqar wala kanam gu fasu nga xam ne yow mi jàkkaarloo kii da nga xam lim la bëgg a wax ci xar kanamam wala sax kanam gu am naqar wala boog mu wane ko ci leneen ki cëram moo xam ay doxinam ñuy tudde jeegat ak xeeti yu bare bari yoo xam ne nit ki ay geste la yu muy def jaarale ko ci lu dul mu génne kàddu wala sax lu jëm ci laal yooyu nag tax na ba ñi nga xam ne dañoo am seetlu ci doomu aadama mag ñi bokkoon na ci seeni takk-takk niñ daan xamee nit ndax kii boroom wërsëg la ndax kii ku gudd fan la rawatina buñ daan wut soxna am na ci yenn màndarga yoo xam ne ci dañ koy xool ci ay doxinam ndax buy dox day samp ay tànkam wala ndax buy dox day diri ay tànkam ndax buy dox day laal ginnaawam wala ndax buy dox day laal bopp bi wala ndax day laal biir bi yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne ma ngeen dañ ci daa jaare ba xam nit ki bu dee soxna ndax soxna suy toog la wala ndax soxna su wërsëg la wala ndax soxna suy gudd fan la bu dee góor it dañuy xam ndax kii ab doxkat la wala ndax ku am kàddu la loolu lépp dañ koy jaare la xam ko ci geste yi nga xam ne nit ki da koy faral di ko def te du ko tay kon yooyu ay xam-xam la yoo xam ne ñaare mën nañ cee jàngat yu bare ci nit ki ba ci xar kanamam sax mag ñi buñ xoolaan nit ki dañuy xam kii ban façon nit la lenn ci ay bindam la loo xam ne moom la judduwaale yi ci des ay gestes yoo xam ne da koy feeñal ci xar kanamam te loolu xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér la kon yooyu yu mat a bàyyi xel la loolu sax tax na ñi nga xam ne dañuy jàngat ci wàllu aar ci discours nga xam ne nit ki bu taxawee di wax danañ xam geste yi muy def ndax kii li muy wax dëgg la wala li muy wax du dëgg wala li muy wax lu mu ci jublu par rapport ci geste yi muy def ak loxoom yi yooyu bokk na ci nit ki taxaw di wax di ubbi yaari loxoom
nga xam ne day ubbi yaari loxo yi tenq yi jëm asamaan maanaam tenq yi jëm ci kaw. loolu gaa yi ñi nga xam ne am nañ ay takk-takk day wane kii li muy wax dëgg la ci moom. ñaare li ci gën a bari moo tax ngay fekk ni kilifa yi nga xam ne ñaare ak président yeeg ñuy faral di def discours loolu dafay bokk ci liñ leen di jàngal geste yi ànd ak maanaam seen discours yi ñuy def yooyu yëpp fi mu ne ay wax la. moo tax ñaare kilifa yu bari boo déggee ñuy wax mel ne président wala njiit nga gis ñu ubbi seen loxo mu jëm ci kaw loolu njàngat la. loolu it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo am seetlu nit buy wax maanaam dugal loxoom ci biiri poosam wala muy wax di làmb ginnaawam loolu it am na lu muy nëbbu donte li muy wax ak li muy nëbbu sax bokkut. loolu it mën nañ cee jàngat ne kii li muy wax am na lum ci bàyyi, am na lu mu bëggut a wax. bokk na ci ay takk-takkam ba tey kilifa guy taxaw di wax nga xam ne day faral di wëlbati yaari loxom maanaam day ubbi yaari loxom ay biir loxom féete suuf. loolu it ñaare bokk na ci màndarga yi nga xam ne nit ki day bëgg lool ak noteel. loolu sax bokkoon na ci Hitler ñaare bu daan wax geste yu mel noonu lay def. bokk na ci takk-takk yi nga xam ne moom it takk nañ ko ci muy ñaari nit ki buy faral di wax wala bokk geste yi nga xam ne mën nañ cee jàngat mu jël loxom ndeyjooram teg ko ci loxom càmmoñam. loolu ñaare nit ki di ci jublu waxtu bu demee ba yëg ne maanaam li muy wax xañ na bàyyi wuñ ko xel wala ñaare nit ku noppi da koy faral di ko def. bokk na ci ay takk-takk yi nga xam ne moom it yu mat a seetlu la nga xam ne ci nit ki buy wax rek nga xam ne kii li muy wax du dëgg mooy ki nga xam ne day faral di wax di jël ñaare loxoom di ko laal ci bakkanam wala boog ci ginnaaw noppam ak xeet yu deme noonu. loolu ñaare li ci gën a bari li muy wax bari na ci loo xam ne du dëgg wala boog loo xam ne naru koo def. ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne yooyu mat a jàpp la moom it di wax ak nit bëgg koo convaincre ñaare li nga xam ne seetlu lañ ko ci ñaare waxtu mu jëlee yaara loxoom teg ko ci baatam wala benn loxoom loolu jàppal ne li nga koy wax am na ci loo xam ne convaincre na ko. ba tey liñ gën a seetlu it ci tëkku ak it fitnaan nga xam ne moom it bokk na ci màndargaam nit ku buy wax di génne baaraamu sànnikaayam ñaare loolu kuy faral di tëkkuwaate gis nañ ne li ci gën a bari geste boobu it moom it da koy faral di ko def. kon geste wala màndarga wala junñu mën naa gën a yaatu loolu sax ndax boo seetee ba ci carte yi ak ton musical yi nga xam ne yooyu yëpp ay màndarga lañ koy def ak ay junju nga xam ne kon gën naa yaatu loolu ba ci li nga xam ne sax bu ñuy bind point yi ñuy def ak point d'exclamation yi ak yooyu yëpp ak virgule yi ñuy tuddee fawasil yooyu yëpp ci xeet màndarga la ci xeet yi junj la nga xam ne li muy jariñ rek mooy mënoon nga wax fukki baat wala ñaar fukki baat ci benn geste rek mu ñëw remplacer ko fukki baat yooyu. kon geste wala ay junj lu yàgg la ci dunduk doomu aadama tey tamit ay màndarga la yoo xam ne yu mata jàpp la te it
ay wax ju wér la ndax ñaare fi ne boo seetee di ci gën a bari même rawaan sax nga xam ne ñaare buy ñëw ci yow li ci gën a bari dalay junj rek ay junj benn mën na la junj ci baaraam wala mu junj la ci ay tënk ay baat loo xam ne mën naa firi lu baree bari te loolu incha allah bu ñëwaateeg yow dana la ci may ay tegtal ci gént ak ci ay xeeti geste yoo xam ne ki la koy def ci ay yaramam ñaare lu muy faral di firi ci gént boo ko gisee mbooloo def la ko wala yow si jëmmi bopp nga def ko yooyu yëpp am na ay tegtal incha allah dana la ci may bu soobee yàlla ay tënk yoo xam ne yu mat a jàpp la te bari na lu muy daje waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon incha allah kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal leneen li ma lay may rek ñi nga xam ne dañuy faral di taxaw di wax ci mbooloo nga xam ne ñaare dañuy bëgg am na ci ñoo xam ne taxaw di wax ci mbooloo da leen di jafe lool ndax xañ na duñu am fit wi waaye tegtal bi ma la ciy bëgg a jox muy 4 fukki lixlaas yi ñaare bu fekkee da ngay taxaw ci mbooloo moo xam discours ngay def wala ngay taxaw ñu lay laaj wala xeet yi dema noonu bala ngay yéeg nga jàng 4 fukki yaasin daat koy raay ci sab dënn ñaare da nga wax ba yeggal doo gàtt te tamit doo patine kon loolu may naa la ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.